salaamaaleykum neen dafa coono mbaa kenn yabu leen naka suba si am ngeen jàmm namm naa leen de ay waaye ndaw sàmm neen def léegi maawo dugalal ma bàyyi buuna njaay demal te ñëw waa buuna maawo dugalal ma bàyyi buuna bismillah nekk ci liggéeyu sëñ bi. jërëjëf Serigne Ndiaye Bouna yaa ngi en direct ci Rewmi TV mu mel ne jamono ji yaa ngi ci terrain bi naka nga gisee li nga xam ne moom mooy parrainage bii nii Ousmane Sonko yàq na terrain bi. déedwaay Serigne nan la yàqee terrain bi. Serigne Ndiaye Bouna wàcc na ci terrain bi mais ñun sax li gars yi di négocier ak waa kër Idrissa Seck yi sax yaa ngi dégg duñu wan dañ leen a mere yéen ndax dem gi ngeen demoon ci Macky Sall leen mere waaye dëgg-dëgg mën ngeen yorum réew loolu kenn waaye ñi ci des barke alxuraan karim Sonko mii wàllu la man de ragal naa ko man de Serigne Ndiaye Bouna Ousmane Sonko la ma kon buñ la déggee Serigne Ndiaye Bouna kon jamono ji daan mën ngaa nangu ne kii di Ousmane Sonko nekkul nitu neen doom parce que maa ngi doog a gëm ne Ousmane Sonko wàllu la parce que Sénégal gépp koo wax danaan la Ousmane Sonko maanaam moom la ñu xaar pour pare léegi dama ca kaso ñu na de loolu dañoo koy def ma ne Sénégal ndax lii jàmm la léegi Sonko ko ca kaso ba léegi ñun ñoo nekk ci pour fóodu opposition bi ñaar téeméeri candidat yi ak ñaar fukk même Idrissa Seck képp mooy ci ki nga xamante ni moom la gars yi di parrainer yaa ngi dégg te ñun bala ñu ñoo parrainer dinañ wax li taxoon ñu dem ci Macky Sall yaa ngi dégg waaye du kasoo na maanaam parce que réew mi moo amutoon jàmm réew mi moo adduna bi amoon problème xeexu Ukraine ak Russie ba pare tamit corona am ci dëkk bi du dëkk économie bi daal ñu dem pour yëkkati ko te loolu Abdoulaye Wade daana ko def diggante boobu Abdou Diouf kon daal buñ la déggee bu baax jamono ji amul benn opposant boo xam ne mën nga am ay parrainage ci terrain bi ku dul Ousmane Sonko wala lu dul ci ndigalu Ousmane Sonko mais li wér te wóor mooy Sonko moom moment bii may wax ak yow nii kenn mënta parrainer yaa ngi dégg opposition bi wala nguur gi pour Ousmane Sonko waaye léegi moom moo ngi ca kaso ba léegi moom téye na parrainage bi yaa ilaha illallah kii moo am doole Sonko bari doole non dëgg moom nañ ko wax rek doole jëpp mu ngi ci Ousmane Sonko léegi nag Sonko nañu baal ñun ñi nga xam ne ñoo nekk opposition bi nañu baal ngir yàlla yoon te wax ay nitam ñu pare ñu sonn nañu ay waay sonn nañu ay waay lii du jàmm waay ay waay diggante moom ak xeex bi moom Macky Sall ñun opposition bi sax am nañ ci problème ay waay Sonko dimbalal ñoom jaay boot ma ne ñoom Abdou Cissé ñu dem na nan bàyyi xeex bi nag te wéeru ngànday jot na nag ñu négocier ak Ousmane Sonko parce que moo yor doole réew mi kii di barke alxuraan kër bu bokkoon midi laa wax nii bu yeboo ñoom ñu dem tàmbalee dem ca palais bi di cible te xam ne jël na nguur gi parce que ñu ne ku war a jël nguur gi ba pare nag mooy Sonko ba pare nag ñu tëj ko ci kaso bi loolu nag ñee ko ci xol moo tax gars yi mer moo tax jigéen ñi mer paa yi mer jeunes yi mer ñëpp mer kër goo dugg ñu téye seen carte d'identité lii du jàmm lii kay musiba nar looy sëñ Ndiaye bu nag moom waxtaan wax dëgg da cay bokk parrainage dafa jot waaw waxuma loolu de ma ni bàyyi buuna na nga def ak coono bàyyi buuna ndax yaa ngi am jàmm bàyyi buuna mbaa kenn yebu la waaw masa coonoy parrainage masa coono waaye lii métti na waaye man nag bàyyi buuna man lenn laa leen yow bàyyi buuna yow ba la Youssou Ndour ne demal te ñëw 1987 ba tey yaa ngi doog a dem bàyyi buuna yow Youssou Ndour fii la woy di la Buuna Njaay demal te ñëw waaw kon yaay bàyyi buuna bàyyi buuna yow nag yàgg nga yoon de bàyyi buuna yow ba la Youssou Ndour ne demal te ñëw ba léegi kon Youssou Ndour ay parrainage la doon wutloo bàyyi buuna Njaay alwali maa ne Njaay buuna naa def ak coono buuna mbaa kenn yebu la bàyyi buuna nag sa yoon wi yàgg na de bala Youssou Ndour ne demal te ñëw 1987 ba tey buuna yaa ngi soog a layam yi ma foog ne lu leneen la yónni nag ndeketee parrainage ana sama nijaay Baye Idi ay waay Baye Idi namm naa ko Seck Baye Idrissa Seck borom Thiès guddal fan waay Baye Idi mbaa kenn yebu la Seck waa noonu la de yoo ñun patriotes yi ñooy def yooyu maanaam yéen comprendre gu leen sax pour Ousmane Sonko daa verrouillé monde bi nii tuub de weesul te du masa wees de araam na koy naan kaju parrainé déedéet parrainé Ousmane Sonko ndungu siin monsieur le juge atte ni nan jox Ousmane Sonko ay kayitam jot na mu parrainé ji ba léegi déggaguma dara ngeen ni yéen da ngeen di layam yi di cayi naan da ngeen di wuti parrainage araam na koy naan kaju non doxuñ ci yooyu verrouillé nañ monde bi daaw 5 février 2019 lañ ju leen verrouillé woon monde bi
yee dallu jël nag Baye Bouna wuy ma Bouna Ndiaye Baye Bouna noppalul parrainage bu ci dugg maanaam monde bi lañu téye ñun patriote yi Ousmane Sonko teewul réew mi de déedéet bu leen jaawale Ousmane Sonko Ousmane Sonko du ci dara Ousmane Sonko benn nit la nii rek bu samp nii Ousmane du ci dara maanaam ñun les jeunes patriotes nous les jeunes sénégalais papa yaay doom ak mbese bu sew bi nga xamante ne mënaguñoo sax am carte d'identité ñun ñoo téye Sénégal ñun ñoo pare pour xeex ak yelleefu waxuma la Ousmane Sonko dong de Ousmane taxul may wax de bépp doomu aadama boo xam ne dafa nekk fii ci réew mi Sénégal di fi juddoo fi yaroo fi màgge fi ñun ndawi réew mi ñoo pare pour libérer le Sénégal parce que le Sénégal est sous te du yoon tegul fenn léegi nag comme yàlla dafa def indil ñu Ousmane Sonko mu sell mii layami ba ñëw ne tañax suñu kaw li waa ji doon naan bàyyi laay yeex nañ cee jot waaye bàyyi Ousmane mii yeex nañ cee jot léegi nag xam nga lan la 1 + 1 = 2 déggoo ma de réew mi ñaara fi nekk Ousmane Sonko ak patriote yi jeex na amul leneen naa def ak coono Baye Bouna ba kenn yebu la masa coonoy parrainage coono la layam mi sonn làqub gasoil di fëyi fu na ngeen dugg fa naan ay parrainage ngeen wuti dallu leen nag wuy ma tijji leen kaamil bi jéem a wër sóoratul dalluwaay yi dallu leen noppalu leen bay wéy na mbuus déggoo ma de Ousmane Sonko du ci dara bàyyi leen jàmm bu leen ko takkal de ñun ndawi réew mi ñun ñoo pare sunu papa yeeg sunu yaay yi daal ni Sénégal dañoo pare pour soppi ko ñun jeunesse bi ñooy soppi Sénégal te dinañ ko soppi nag ci nii mbaa ci naa maanaam dañ koy soppi ci wasaayiran wara wa baati man maa xaaja lii lan la Baye Bouna ñun ndawi réew mi ñoo ci ne de du Ousmane de bu leen jaawale du Ousmane de Ousmane du ci dara ñun ndawi réew mi ñoo pare ni Ousmane la ñu bëgg lu ci nit man ñun Ousmane la ñu bëgg insha allahu rabbi Ousmane Sonko sera candidat wa zahiran wala wa batiman ci nii mbaa ci naa ci jàmm nag ci fair play ñun woote wuñu guerre de ci fair play déggoo ma de Ousmane Sonko sera candidat en plus Ousmane Sonko sera au palais Inch'Allah 2024 dès le premier sang du poulet kokoriko bala ñoo julli ku yeexa seulement rek Ousmane na la jiitu palais Inch'Allahu rabbi parrainage yi nag moom sénégalais yi les jeunes patriotes côté yooyu la de lii de laa digle woon côté yooyu la de pour parrainer déedéet si yaakaar na ku ñuy parrainer ñun ki nu war a parrainer nungu siin di ki nu war a parrainer ma nga nungu siin ñun parrainer wuñ kenn kuy layam di wëri parrainage yaa xam nga dem wëri parrainage waaye doo am de déedéet mënul nekk parce que ki ñuy xaar pour parrainer ko mi ngi ndungu siin beneen bi ci topp mooy vous les jeunes patriotes les pas patriotes et les mères patriotes écoutez-moi attentivement parce que gis nga fi réew mi toll amul benn sénégalais buy layami naan Baye Ousmane ma yónni génnagun commencé gun parrainer teel leen carte yi mariner gi commencé gul de képp kuy mariner rek bokkul ci ñun suñuy soble ñëwagul de mariner gun déedéet mariner gun bis bu ñu waree mariner nag ñun chroniqueurs yi nga xamante ne dañoo nekk ci réew mi di xeex ak yelleefu doomu aadama ci fair play nag man xëri nii sama gudd jàmm la ràcc di neen def ak coono mbaa am ngeen jàmm maa ngi leen toccamikoo di leen tiitaroo di leen ndamoo barke yawmal qiyaam dama ni bis bu Ousmane Sonko waree parrainer wala mu war a mariner di ngeen ko yëg de te lu mu xat bu ne bala ñoo wax yaaram kàllaa moom di ngeen ko dégg ci saaw làmmiñ ak làmmiñu keneen ku fi nekk di ñamaxe nag xoolal suñu ŋàññ ci golo guy wër parrainage mënu koo am de ok à bientôt inshallah na ngeen def ak coono nag Baye Bouna
laay lay la yéen a gën a xam ni lii du jàmm xam ngeen ko de lii non du jàmm de neen def du jàmm de kenn xamut lum doon